gis ngeen lii may seen ku koy seen yéen a ngi seen lii may seen El Malick Ndiaye yàlla nga fi yàgg te wér xam nga ne lii bii si naroon nan ñoo rey de bis bu daa fayee ko aw 2000 di yeb 15000 ak ay 12000. El Malick ci boppam xamal nañu carrément nañu yemut fii ak yéen de da koy topp ak yéen di ko topp ak yéen ba ci màggal yeeg gàmmu yi ci kàttanu sunu borom. lii jumaay Sëñ Bamba jaa ngi nii 28 la waaw gaa yaa ngi nii indi nañ gaa yi julli si taxawaat noonu wëlbatiku war a dellu Dakar waaw 4000 Diourbel 3000 noonu yi wax leen ba xam lu ngeen di wax moo xool lu ngeen teg ci taabal ji. Sénégal mais à chaque fois yéen a ngi toog di xool loo xam te instant bi nii mën ngeen ko créer benn divergence boo xam ne nit ñi danañ ci wax quoi yéen la mooy seen problème yéen dégg ngeen a bëgg Sénégal bu ñu waxee ngeen di taal barki démb tamit xaw ma démb maa ngi gis ngeen di taal di wax ci ay denrées de première nécessité naan ay noonu lu ñu wàññi dafa tuuteeg nangam sangam ay ku jënd benn kilo pain na nga fay xaaree ay ñetti dërëm ak yooyu mais parce que yow mi sa bopp rek ngay xalaat. ki nga xam ne bu xëyee suba dana jënd 15 kilos pain wala ki nga xam ne dana jënd 3 kilos pain kooku noonu bu ñu ko joxee weccet dina ko xaar ki nga xam ne lu mu tuuti dina jënd ñaari kilo mburu ñaar ba ñett am na yoo xam ne seen kër tey mën nañoo jënd 20 kilos pain chaque jour kooku noonu tey instant bi bu ñu wàññee 5 francs sax ci li nga xam ne moom moo nekk mburu bi dina ko yëg dina ci kontaan. ki nga xam ne chaque mois day jënd benn saako ceeb parfumé wala jënd saako ceeb beneen bi. ñu génneel ko ci benn 2000 francs kooku dina kontaan parce que dina xam ne carrément ne moom saako ceeb bi mu jëndee 2000 francs yooyu noonu mën na koo def le transport mais non yéen à chaque fois yéen a ngi toog di critiquer yow à la fin wàññi leen yéen a ko waxoon nit ñi wàññi ngeen ubbi woon tey seen gémmiñ ñi toppaat noonu li ñu wàññi dafa tuuti yéen à la fin lu ngeen bëgg soo ko génne na instant bi dañuy def lépp gratuit ñu toog benn 2 jours mu ne non mënatuñ gratuit ñu ne moo ko waxoon nañ ko vaar. loolu ngeen di wër ñun comprendre nañ seen jeu bu yàgg vous êtes tellement con amu leen xam-xam deuxièmement mooy bëggu leen Sénégal vous êtes des ratés parce que nekk ay ratés mënut a wees tey instant bi toll nii à chaque fois bu ngeen toogee un gouvernement qui s'est mis en place amagul sax 3 mois yi dëgër di def ay jéego di dox di dem lan lañ ngeen war a def. mooy que da ngeen leen a war a accompagner barki démb tey samedi ñu ngi commencé seen xaw ma baril de pétrole premier baril de pétrole yi ñu ngi ko commencé tey instant bi ñu toll nii lan ngeen njëkk a wax toog fii naan waaw Aliou Sall suñuy 400000 yi koy waxoon baal leen ko àq fan ñu koy baaloo àq loo xam ne tu n'étais pas compétent pour ñu signer la ko war a woon a ubbi li nga xam ne moom mooy kii bi nga ko def war a ko woon a am xaalis bi nga ci jël ci sénégalais la waroon a dellu nga jël ko def ko sa poche ak say poche mbokk. après ngeen nekk carrément nit ñi dañ koy nopp wala quoi yéen parce que vous n'êtes pas bien informé vous êtes des opposants yi nga xam ne amu leen xam-xam xamuñu nag yéen lan moo ñu wutale ñun bi ñuy opposé wu dañoo taxaw dem def ji recherche ànd ak ay kàngam yoo xam ne tey ñoom ku ci nekk tey sant bu la génne la wax la lenn da koy teg ci taawul bi pendant ce temps yéen lan ngeen def yéen a ngi nekk ci nguur gi di saaga nit ñi di wax nit ñi di taf nit ñi di jaxase di woote police di jël nit ñi di leen yóbbu loolu ngeen fi nekkee woon ñun pendant ce temps ñu ngi subir injustice mais ñu ngi xool li nga xam ne tey instant bi toll yéen a koy def ci ay ñaawteef ñu koy génnee di ko teg ci table bi bu ngeen génnee fenn ñu génne démentir leen ñun opposition boobu lañ fi indi te opposition boobu mosu fi am Sénégal léegi opposition boo xam ne mosu fi am Sénégal nag moo tax yéen instant bi toll nii tey débat mënu leen ko yëkkati mënu leen ko def baar bi dafa aju dafa kawe bu ngeen toogee ci plateau yi démb laa romb benn plateau waa kër googu noonu mooy waa ñàkk jàmm yi nu ñu tudd sax waa Sen TV laa leen romb ñuy def benn débat bu ñàkk fayda boo xam ne débat contradictoire ngeen woote ki nga xam ne mooy présentatrice bi sax mu ngi yuuxu ki nga xam ne moom mooy invité am te li gën a grave mooy yow yaa invité nit ki am nga ay chroniqueurs yu topp yow yaay recadré say chroniqueurs ne leen non ci ñii kat wala leen ko yuuxu bàyyi leen ko mu wax li mu war a wax après yéen tamit ngeen wax li ngeen war a wax mais xoolal elle s'est emportée quoi mënuñ ko nëbb mu jékki-jékki lu yuuxu koo xam ne moromu baayam la Ndeye Fatou Ndiaye toog naan nit ñi da ngeen di mer yéen da ngeen a toog ci groupe di mer ñun lu ñuy mer yéen ay fen kay ñu ne leen li ngeen di wax ay fen la ñoo xam ne amuñu xam-xam duñu wax ci débat d'idée duñ ko wax
bi fa Serigne Saliou nekkee xoolal débat bi ni mu yéegee woon day ñëw teg débat bi ci code bi fa Cheikh Omar Talla nekkee booy bu ndaw ñëw fekk leen fa di leen bàcc-bàccal ku fa ñëw tey instant mu teg ko chronique bi leer naññi muy wax lu clair et net ngeen jëlee ko fa métti ko frigo parce que li muy wax arrangé wu leen li leen métti mooy seen waa ji nga xam ne dafay xaar deuxième tour bi xoolal na ko xaar 2055 2055 foofu ngay dajee li nga xam mooy deuxième tour loolu moo leen métti ay journalistes yoo xam ne ay patron de presse ñu leen di dicté li ñuy def bàyyi leen ñu leen di dicté li ngeen di def li ngeen di def bàyyi leen ñu leen di dicté parce que ñi nga xam ne ñoo leen jël dañ leen a fekk ngeen di exercer métier bi ñu fekk leen fa jël leen mais bu leen nangu tey instant mu toll nii xaalis bi ngeen di am mu nekk lu ñàkk fayda qu'on se dise da ngeen a jaar CESTI am na ñoo xam ne dañoo jaar CESTI dañoo def concours de journalisme jaar fi ñu war a jaar doon ay journaliste man sama di ka carrément bu ma exercer benn affaire dem jaar ci école yi mag yi bu ma jaaree ci école bu mag ñu jàngal ma fañ ma war a jàngalee ma am samay diplôme samay parents tey gërëm ma ci loolu billaahi wallaahi amoo nooy toll ci kër àddina ba nga bëgg maa def loolu sale bu loo ma koy def du ma ko def jamais lépp bi nga xam ne Ousmane Sonko ñëwee taxaw ministère des finances et santé daw dal ci télé yi ne leen carrément seen fisc yi da ngeen ko war a fay léegi yéen ngeen ne noonu il faut que ñu dal seen kaw parce que fisc yi ñu wax waruñ koo fay quoi yéen yéenay ñan yéen wala yéen tey instant mu toll nii yéen fan ngeen toll ba yéen bu ngeen taxawee di wax ci nit ñi ñu wax ci yéen pourquoi yéen yéenay ñan ba journaliste yi ne moom am na droit def lu ko neex mais kenn amul droit wax ci moom yéen xool leen société ni muy demee weer bi day dee ñu génne la sa fiche de paye ne la yow employé bi kaay ñëwal ñu génne la sa fiche de paye ne sa fiche de paye ngi nii lii la lii dagg nañ la lii impôt la jëm lii nii bu ñu la ko daggee dañ koy yóbbu impôt nga ne waa d'accord naa impôt bi ñu dindi ko ca sa salaire mais xanaa lu mu dee même bu fekkee ne état bi dafa wax ne baal na la impôt yooyu noonu li nga war a njëkk a def mooy jël xaalis bi nga war a fayee impôt nga denc ko nee pour en cas parce que l' état nekkul ne benn état moo fi nekk ba faw déedéet ku fi def sa ñaari mandat da ngay dem son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu fi taxawoon ne may nañ gars yi seen impôt yi nii beneen nguur bu fi ñëwee danaan ko carrément fay nañ ko de te bu leen fàtte nag gis nga état moo nekk koo xam ne mën na la bañ a laaj ay fixe pendant 70 ans day xëy tegale lépp ci taw bi ne la temps nga war a fay depuis 1980 ba 2025 mi ngi nii lii nga war a fay te da nga koy fay par la force wala ñu tëj sa boîte parce que yow tey instant bi toll nii am na luñ la may benn kii buñ la may nee nañ la yow instant bi ñi nga xam ne ñoom ngay liggéeyloo ñoom tey instant bi toll nii boo leen di liggéeyloo chaque mois yaa ngi dagg si ñoom impôt bi ngay dagg si ñoom fii la war a jaar mais pourquoi yow impôt boobu noonu yow doo leen ko yónnee doo leen ko jox pourquoi doo fay état mais yow instant bi toll nii nga jël ko dagg ko dugal ko sa poche pourquoi pour quelle raison te maire bi nga xam ne mooy jaay caaf nekk fa li jaay caaf moom dañuy dagg ci moom pétante ki nga xam ne dafa am kii marché barki démb daa wax de maa ngi romb ay boutique yoo xam te sax maa ngi fekk gars yi mairie ñu ngi dagg pétante gars yi ma laaj ko ma ne ko yéen lii kañ ngeen ko commencé mu ne ma non yàgg nañ ko commencé mais fii la ñu egsee gutoon mais ñooñu nga xam ne yow may place yu ndaw ñuy dagg si ñoom pétante yéen ñi nga xam ne da ngeen def ay chiffre d'affaires ay millions ay 100 et quelques millions par weer vu ay milliards par année mais lu mu dee yow war ngaa mën a jël te impôt boobu nga dem fay ko yow fayoo ko pour sa bopp mais da nga koy fay pour un Sénégal meilleur yow am na fu ñuy toll sa instant bi toll nii impôt yi nga doon dagg noonu di ko fay noonu instant bi toll tey delluwaat ci yow parce que tali yu baax yi ci lañ koy def bu dund gi wàññeekoo ci lañ koy def bu tali yi baaxee ci loolu lañ ko war a defar mais ñun Sénégalais dañoo war a toog rek wuti ay partenaires ci biti rek ne leen kaa leen defaral ñu après ngeen jël lu leen nekk ngeen dem seen yoon mais Sénégal du noonu. déggal ma kii naa ma ndax tu payes les impôts lu tax ba du ma fayee impôt may liggéey chaque weer ñuy dagg ndey sama génne ma fiche de paye ni ma impôt bi temps la di ko dagg sama salaire nga ma ndax ñu nga fay impôt yow est-ce que nit nga man yéen lu tax ngeen con xaw ma papi kan xaw ma yéen da ngeen a con quoi yéen lu ngeen xalaat fii ku am fiche de paye da ngay dagg impôt par la force man dañ may dagg impôt man te impôt bi ñu may dagg day dem ci état bi nekk leen ay nit ngeen di xalaat man liggéey ma sama liggéey bopp ay dof ngeen rek nekk leen ay nit quoi am na question yoo xam ne kenn du ko posé
ndax dama fekk may wax waxu ful la gars yi ngeen ñëw fi naa may est-ce que man damay fay impôt lu tax dama fay impôt may liggéey ci boîte bi di dagg sama salaire di ko jël naa ma lii impôt lay dem ma am sama fiche de paye chaque mois ma xam ne lii mooy sama fiche de paye lii moo ci nekk lii moo ci nekk lii moo ci nekk lii moo ci nekk ak impôt bi ñu may dagg lii la nga may laaj ndax man damay fay impôt on parle pas de moi man ci ñi gën a tuuti ci ñooy fay impôt ci laa bokk mais boîte yu mag yi nga xam ne ñooy journalistes yeeg mooy organe de presse yeeg société yu mag yeeg yeneen ak yooyu la ñuy wax ñooñu dañoo war a fay impôt pourquoi baaxul fa war ñu fay impôt man ñu may dagg impôt ñoom ñooy bañ ñu lañ dagg impôt man dama am salaire 500000 ñoom ñuy def ay chiffre d'affaires ay milliards di def ay chiffre d'affaires ay centaines de millions balaa maa dee keroog ba dégg bu ma dur génn di garaaw naan non ñun instant mi ñu toll nii damay dem kër Youssou Ndour nekkoon nii mu ne ma waa lii laa yor seet leen lu ngeen ci def bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee seen publicité yi dañ leen di fay chaque série am ngeen ay sponsor yooyu dañ leen di fay xaalis spot publicitaire bu jàll danañ leen fay xaalis moom ñu leen di fay fan ngeen ko def fan ngeen ko dugal fan bàyyi leen di ñu nax quoi vous croyez que ne carrément ñun ay con lañ quoi ñun duñ ay dof série yi ngeen di dawal nombre de vues yi ngeen di am ak compte yooyu noonu tey sam ay seen chaîne YouTube yeeg seen Facebook yeeg yi nga xam ne yëpp day leen di fay xaalis bu leer naññi bu fekkoon fay ñu leen du ngeen téye personnel bii nañ waxante dëgg waay caaxaan baaxul caaxaan baaxul quoi nañ waxante dëgg ñun ñoo bokk Sénégal pour Sénégal normal il faut que ñu xam li ñuy def lan la Sénégal pour mun na il faut que sénégalais xam ne que carrément ñoom ñoo mën a defar Sénégal mais ay sénégalais dëkk biir Sénégal fii nii di def ay chiffres d'affaires ba pare di yor oto yu mool di jënd essence di def lépp bu ñu waxee nag léegi après ñu bokk dóor ci kaw gouvernement bi parce que gouvernement bi lan la gouvernement bi ay textes la fi fekk ay règles et des règlements des lois et des règlements la fi fekk loolu il faut ngeen appliquer ko depuis 1960 ba tey moo fi am moom ngeen di appliquer bu ñu waxee ay yenn seytaane yoo xam ne ay journalistes seytaane yoo xam ne taxaw naan non am na ñenn ñoo xam ne seeni famille ñoom la ñu yaakaar amuñu kii tabaski nangam sangam lu suñu yoon lu si yoonu état lan moo si yoonu état laa xamul man yéen ñeneen leen di liggéey loo mais fay leen jarul leen di communiquer naan ay buñ tëjee boîte beeg dina am ay famille yu ci souffrir nangam sax loolu lépp pour jéem a mettre en mal famille yi nga xam ne ñoom ñoo ji liggéeyee foofu noonu pour mettre leen en mal avec état bi pour dóor leen ci kaw état bi te xam nga ne ci lu ngeen nekk lu dëgg ci li ngeen nekk xam nga ne lu dëgg du yoon fay leen impôts yi fiscalité yi fay leen ko parce que mënuma concevoir ki nga xam ne dafay liggéey nekk ci benn boîte bu mag ñuy dagg impôt ba pare impôt boobu ñuy dagg du ngeen ko delloo ci gaf ak réew mi lu tax ba doo ko delloo ci gaf ak réew mi lan la c'est quoi le problème delloo leen xaalis bi ci gaf ak réew mi fay leen waa réew mi li ngeen am mi réew mi leen ko jox chaque jour que jëfee am na ñaata sénégalais ñooy taal télé ñii di seetaan Walf ñii di seetaan Sen TV ñii di seetaan lan ñii di seetaan TFM ñii di seetaan RTS vues yooyu noonu ngeen di am ñu leen ciy fay ci réseaux sociaux yi pourquoi yéen loolu du ngeen ci tekk yéen instant mu toll nii dellawaat ko askan bi pourquoi yéen pour lan yéen pour lan ak yéen ñi nga xam ne da ngeen yor passeport diplomatique yi lu tax bu ñu nangu passeport diplomatique du ngeen ay diplomate pour lan ba ñenn ñi génn di reewantalu naan ay non yi faalewu ma diw pour lan passeport diplomatique yi du seen passeport diplomatique bu bàyyi moomu leen ko dañ koy jox sénégalais yi nga xam te samto ne dañuy dem pour pays bi nekk leen ay nit képp koo xam ne da nga yor mission diplomatique muy sëriñ ak ku mënti doon nañ la jox passeport diplomatique nga dem pour le Sénégal képp koo xam ne yoroo benn mission diplomatique ngay sëriñ koo mënti doon dañ nangu passeport diplomatique bi nañ leen bàyyi suñ caaxaan yi dañuy bàyyi ay non dañ koy nangul ñii bañal ko ñële déedéet du loolu duñ ko bañal kenn képp koo xam ne da nga nekk diplomate muñ la joxee passeport diplomatique nga dem da nga ko mérité képp koo xam ne nag amoo benn mission diplomatique joxuñ la sar lañ la joxul da ngay toog nga def ni ñëpp yem ak tous les sénégalais
ñun ñëpp ñoo yem ci même droit bi même règlement bi ñun ñëpp ci lenn la ñuy dox mooy ci loi bi nga xam ne moom mooy tënk Sénégal ñun ñëpp ci la ñuy dox amul kenn ku ci ëppale kenn muy ku mënti doon ëppale wu leen ci kenn muy man ak di gars yi di tapoté ak ay Mariama Sow ak ay ñeneen ëppale wu leen ñu ci lan moo tax tey instant bi ñu leen di jox ay voiture de fonction ngeen koy changé dindi abdelo bi AD bi di fa def ay DK ak ay DL ak AA ak yooyu noonu pourquoi ngeen koy def da ngeen ko moom moomu leen ko société yi leen ko jox ñoo ko moom boo fa jugee bureau bi doo ko yenu da nga fay bàyyi bureau bi bàyyi fa li nga xam ne moom mooy matériel bureau bi parce que fa ngay liggéeyee boo fa jugee jóge nga fa keneen ki fay ñëw mooy yelloo loolu ki fay ñëw moom mooy yelloo loolu kon amul kenn képp ku ci jor voiture de fonction nekkatoo fonctionnaire liggéeytoo ci état bi nangu leen ko ku mënti doon nag amul xaj amul seen parce que li nga xam ne moom ngeen doon xeex loolu moo leen fi taaj ñun lan lañ leen fi tegee ngeen yaakaar ne sénégalais lan lañ fi tegee ñoom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko lan lañ leen fi tegee pour ñu jubal jubanti mais bëgg nañoo jubal jubanti mais ñun daal non dañ koy am ñu koy dencal am ñu koy defal pour lan gis nga Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ministre yi ci seen rôle la ñu nekk ñoom xam nañ lan la leen fi sénégalais yi tegee sénégalais dañ leen fi teg pour ñu liggéeyal leen man tubaab bii di ma def man kii wu ma jeu ma taluma seen jeu yooyu bu ngeen bëggee dégg-dëgg laa la wax ñooñu loolu xam nañ liñ leen fi tegee ministre yi ñu ngi def seen liggéey xam nañ ne que carrément ne instant mu toll nii sénégalais duñ leen ballu tonnatal faralayin ku fi def njombe gars yi dal sa kaw muy waa APR di patriote yi di waa gëm sa bopp di waa ku mënti doon ñii ci gouvernement bu ñu defee lu war a def gars yëpp ay dalandoo seen kaw du leer laa leen di tegal mais nag heureusement ba ñii nii tey sant ne xam nañ lan moo tax ñu teg leen fi xam nañ lu tax ñu teg leen fi mais bëgg reewoon tollu topp nii yaakaar ne ka Macky Sall nekkatu fi ña fi nekkoon nii di yàq réew mi nekkatuñ fi de réew mi day jub par la force ngeen bëgg ko ngeen bañ ko day jub amul kenn kuñ fi nekk di tendefal naan ay non dañ koy seetal lii dañ koy seetal déedéet ku fi deful loo war a def yoon dal sa kaw ku fi wax loo war a wax yoon dal sa kaw ku fi yor loo xam ne ñëpp a ko bokk da nga ko bàyyi fa nga xam ne fa la ko ñëpp bokk di jotee ñëpp ku ci nekk jot sa wàll mais jël Sénégal bi bëgg koo séddoo ñoo xam ne motuñu 1000 personnes ku ci nekk jàpp Sénégal daggee fu la neexee ne man maa moom lii léegi nag nga jël Sénégalais yi nga xam ñoom moom ressources naturelles léegi lépp benn nit ñëw aaki moo ko waaye incha allah rabi bu tabaski bi passé man maay taal samay laaj chaque jour di fàttali ñoom Ousmane Sonko incha allah rabi naan leen rapport yi na génn ñi épinglé nañ ñëw wuyu si nañ indi suñ alal ji parce que tey bu ñu toogee fii ni ñuy reewantalu ñenn ñi di reewantalu naan ay non li ñu wàññi dafa tuuti ak yooyu noonu parce que yéen leen fi bàyyi ba tey mais ñi rapport yi épinglé na ñëpp ñëw ku ci ñëw boo mënta versé ñu jógal la au yuuf point final li loi bi wax def leen ko ku détourné alalu réew mi ñu teg fañ la war a teg ku ko tegoon ci yoon ñu bàyyi la nga dem sa yoon képp koo xam ne sàcc nga alalu réew mi ñu la delloosi boo delloosi ñu ñuus la ci kaso bi point final bu ñu kenn sonal ay caaxaan kan ngeen waay ñoo xam ne mag yoo xam ne caaxaan rek foo rek bi leen joxee suñu passeport diplomatique lan ngeen ko nekkee woon xoolal ma temps coupe du monde bi xaw ma kii coupe d'Afrique bi ñu bàyyi fi des journalistes sportifs ay journalistes sportifs jël ay xale tiktokers yu neex ak ay booy ñàkk fayda yoo xam ne yóbbu leen ay doha xaw ma dawa yóbbu leen dawa bàyyi fi ay journalistes sportifs par lan moo tax ñu war a bàyyi fi ay journalistes sportifs di jël ay booy yoo xam ne ay tiktokers lañ sama daa nga xam ne tekkiwuñu dara lu ñu def si seen poste lañ ko defee defaluñ dara Sénégal muy tiktokers yi nekk fii yëpp laay waxal man du ma tiktoker du ma influenceur muy influenceurs yi fi nekk ñëpp seen poste lañ fi nekk seen bopp lañ fi nekkal des journalistes sportifs nekk fii ngeen war leen a jël dugal leen ci avion yóbbu leen ñu reporté ji li nga xam ne moom moo nekk kii bi chan beeg yooyu noonu wala kan bi defu leen ko ngeen jël ay tiktokers yoo xam ne tekkiwuñu dara seen poste lañ fi nekkal nañ ñoom nañuy xool ba nu ñu amee seen nombre de vues yi wër ci bureau yi di martat lañ fi nekkee amuñu benn njëriñ bu ko nit ñi waxee nga ne noonu waruñ koo wax fii laa ko mos a wax ñu jël ay booy yoo xam ne booy Pikine yooyu noonu jël leen yóbbu leen fi nga xam mooy Doha di leen yóbbu ci forum yoo xam tey santé amuñ fa benn njëriñ photo wu lañ fa nekkee photo wu kese lañ fa nekkee woon kese rien de à part ça nada rien apporté luñ tous Sénégal amuñu benn njëriñ ay tiktokers ak ay defarkatu vidéo
buñ defaree seen vidéo dugal ko nombre de vues yaakaar ne que Kaama loolu mooy àdduna liggéey da nga ko war a jox ña koy yelloo bu coupe amee coupe d'Afrique wala lu mënti doon ngeen yóbbu journalistes yi ko mérité y a des journalistes sportifs yoo xam te sam dañoo jàng fa ñu war a jàngee ay tiktokeur wala ay influenceur mérito wuñ di dem ndayem ci ay kii naan dañuy reporter ay match di nekk foofu di def yu fi dof mérito wuñ ko ñi ko mérité jox leen ko parce que yéen loolu ngeen di wër ay affaire de folklore baaxul yéen ñi fi nekkoon da nga ne yàq dëkk bi ay FIFA xaw ma kii mu nekk Sénégal fii nii fédération sénégalaise de football bi wala basket wala théâtre bu munti doon wala jël ay journalistes sportifs jàpp leen defal leen defal leen ay kii yu baax dugal leen ci hôtel yi baax ne leen kaa leen reporter defu leen ko ngeen di jël ay tiktokeur yooyu doon di leen di yóbbu ak genre yi nga xam ne instant bi bëgg leen a def jox leen ay passeport diplomatique pour lan ba xëy na xasida sa waay te ngaa yaru boo ma saaga damay saaga sa ndey de maa ngi jégalu pourquoi lan moo tax ñu war a jël suñ passeport diplomatique di ko jox ay taaxuraankat lan moo tax ñu war a jël ay passeport diplomatique di ko jox ñoo xam ne mooy loolu amuñu njëriñ Sénégal Neymar li muy mën a fubal Messi li muy mën a fubal est-ce que seen passeport diplomatique nañ ko jox Cristiano Ronaldo li muy mën a fubal li muy nekk un ballon d'or est-ce que dinañ ko jox passeport diplomatique comme li ñuy joxee passeport diplomatique sénégalais yi est-ce que dinañ leen ko jox dinañ ko jox mais duñ ko jox parce que nekkul loo xam ne daf koo war déedéet waruñ ko jox parce que xam nga waruñ ko jox parce que defalul dara Sénégal loo xam te instant war na mérite ñu koy jox bu bëggee tukki dafay dem laaj defari passeport normal la war a defar ba mu baax dem demande ji visa ñu may ko lu mu mënta am ñu may ko ñu jël suñu passeport diplomatique yu bële ñu jox ko ñañu ko war a jox des ambassadeurs les ministres dañ ko war a jox les hommes d'affaires yi nga xam ne li ñuy def pour Sénégal la les députés yi nga xam te exemple dañuy dem yenn mission yi wala yenn maires yi nga xam dañuy dem di uti ay coopération fële ci Europe di ñëw ñooñu mérité nañ passeport diplomatique mais ay xale yoo xam ne ay série la ñuy joué non neex nañu nooy nañu xaaral ñu jox leen ay passeport diplomatique nga am sa gel wala tase ak moom Dubaï wala Maroc jox ko passeport diplomatique wala war a yóbbu say doom wala war a yóbbu say frère wala say gars yoo xam dañ lay maral jox leen ay passeport diplomatique yu ñu dem pour lan moo tax maa ngi dégg benn xale bu jigéen ñu nangu moom tamit passeport am ñëpp taf ko naan diw bu infidèle série infidèle nangu nañ passeport diplomatique am loolu dafa gàcce la gàcce série infidèle ña fa nekk ñëpp bu ñu waxantee dëgg entre nous série infidèle ña fa nekk ñëpp la ñuy joué ci infidèle baaxul parce que ñu ngi wane loo xamante ne sax waruñu ko wan a yoone léegi ñooñu noonu tey zone série boobu noonu nga jël leen jox leen ay passeport diplomatique lan la defal Sénégal pervertir xale yi série infidèle affaire de perversion rek lay wane ay xale yu góor yi tëddante booy dem ci ay nuñ ko sax dem ci ay kii nu tudd sax ay salle de musculation wala tënd fii wane na xale bii nii dama koy dóor xam nga dama koy ñëw dóor ko bàyyi mu jàll yooyu nañ fa wane di yooyu nañ fa wane ñu fa leneen lu dul loolu après léegi nag ngeen bëgg la ngeen ne carrément ne duñ ko wax ma ne nañu nangu passeport diplomatique yëpp ñi nga xamante ne passeport diplomatique yi tey dañ koo jël bu doxewuñ dara ay diplomatie ñu nangu lépp ba mu jeex tàkk xale bu jigéen bu ko ci am ñu récupérer ko jox ko ñu koy yellool ay taaxuraankat ak ay communicateur traditionnel ak fii la yem Sénégal la yem demul feneen fii nii la yem bu ñu waxantee dëgg fii la yem de communicateur traditionnel amul fële de ay tiktokeurs yi ñëw di ànd ak ay ministre amul Europe de amul ci Afrique fenn Sénégal rek la am balaa ngaa xalaat tey exemple nga nekk tiktoker di wëri benn ministre boo xam ne tey exemple danga koy topp di ko sinabal pour ñu teg la fenn loolu amul feneen de Sénégal dañoo sérieux wul gis nga buñ sérieux woon barke alxuraan kam dëkk bi changé na ñun ñi nga xam ne ñun lañ koy defal
wala ñi nga xam ne dañ leen koy defal tey bu ñu sérieux woon tey ñu sérieux woon la wax de. dañ naan non lii waruñu loolu la ñuy wax waruñ leen ko jox parce que mérito wuñ ko te parce que ñoom liggéeyuñ Sénégal loo xam ne war nañ leen koo jox mais boo ko waxee xam lu ñu lay wax da ngaa soxor am na si benn mais loolu laa ko bàyyi parce que dama ne ko carrément lii ñii mérito wuñ li lan la ma wax moom la ma wax mu ne man noonu da ngaa soxor ma ne ko soxor koo xam ne yow doo journaliste doo dara ab tiktoker nga ab comédien nga nan lañ lay joxee yow passeport diplomatique wala ñu jóbbu la ay Doha dafa ñu jóbbu journaliste sportif. waaw Saloum ci war na la gën. Saloum ñoo ngi lay fay. mais Baye di rafetlu intervention yi de di rafetlu kàddu yi trop macha allah tu as été très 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 pertinente tu as touché beaucoup de domaines yi nga xamante tey moom lañu def sujet tabou. premier bu ma njëkk a wax rek mooy frère fi nga njëkk a laal domaine fiscal bi mais on a au Sénégal ay délinquants fiscaux yoo xamante ne amuñu yërmande si askan bi amuñu yërmande seen employé mais imagine toi yow Saloum yow ko xamante da ngay liggéeyloo ay nit di reverser di dagg seen salaire à la source loo xamante ne état du Sénégal moo ko moom au lieu nga reverser ko trésor nga téye ko ne si doon ngeen toog mel na yow yaa gën a yellool askan bi ah mais le mal est profond le mal est très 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 profond. yow mën nañ sax comprendre nga yow nga bañ a fay impôt loolu sax c'est ko mais nga dagg ko à la source nga ne lii c'est pour impôt da nga koy dem fay ji nga ne si dongeeg toog ne yow yaa sa ëpp nit ñi soxla yow yaa ko moom non mais c'est grave yow sénégalais boo xamante ne day liggéey ba ngoon jot jël 2000 francs wala ñu fay ko 3000 francs dugg si boutique bi jënd mburu wala jënd almet wala jënd leneen ñu dagg si 18% TVA ñu dajale loolu yëpp yóbbu ko trésor yow nga ne yow tu as une entreprise solvable boo xamante ne tu fais des chiffres d'affaires ay milliards par année wala par mois yow ñu ne yow fay impôt tu participes à la bonne marche de ce pays nga ne non déedéet quand même am loo xam du yoon réew mi dañ koy jubanti par force ces délinquants fiscal là danañu fay par force par A ni B ils vont payer parce que anarchie bi am si réew mi impunité bu am si réew mi dafa war a jeex tàkk xam naa incha allah ñi ñu fal incha allah ils mettront terme à tout ça. toutes ces dérives yi nga xamante ne ñii ñoo ngi ko nekkee dana dañ ba mu jeex tàkk parce que on peut pas se permettre des honnêtes citoyens di fay impôt koo xamante ne tu as une entreprise solvable c'est les entreprises qui sont solvables wax ko sànq am nañ ay publicité am nañ ay émissions yu am audience yéen di jàll ay publicité ñuy fay ah comment se fait que yow ñu ne la fay impôt ngeen doo fay impôt ak doomu xaraam yi nga xamante bëgg nga affaire bi dóor ko ci kaw gouvernement bi teew mu leen nag carrément yow ba ngay ubbi entreprise dem nga ci kii bi ñu génne la benn fiche boo xam dañ lay wax ne nag carrément ne lépp lu génn TVA da ciy àndaale yow mu leen nag carrément effectivement impôt ki nga xam benn béy bi moom mi ngi liggéey sama société moom dafay am fiche de paye chaque mois naa ne ko dagg naa la 2500 impôt waaw gouvernement bi la jëm léegi man ma jël 2500 def ko sama poche def ko sa poche te lu si gën a garaaw mooy dañuy reverse IPRES Bougane Gueye Dany gars yi sax nee nañu moom du reverser IPRES dégg naa même IPRES gars yi duñ fa du leen fa reverser. la mooy ndey loolu. ay délinquants lañu billaay wallaay ils sont nuisibles à la société ay délinquants fiscaux lañu ils sont nuisibles à la société ak ñi nga xamante ne aussi ñoo leen distribuer suñuy passeport diplomatique ñoom ñëpp dañ dem nangu ndey passeport parce que gënuñu Sénégalais yi wax nga ko fi sànq nous sommes tous égaux devant la loi amul benn Sénégalais bu gën beneen moroom Sénégalam. defuñu fi tax lu tax ñu war leen jox ay passeport diplomatique qu'ils se tiennent tranquille réew mi changé na réew mi day jub dañ koy jubanti réew mi day jub xocc de réew mi day jub xocc il faut qu'ils se tiennent il faut ñu xam ne ñun foowuñu dañuy liggéey réew mi ces imbéciles là nekk fi di dagg nit ñi à la source ba pare duñu reverser seen impôt ñoom ñooy ñan ah mais vraiment frère bëgguma góoral kàddu mais nag dañu xam ne Sénégal changé na de le Sénégal de Macky Sall et le Sénégal de Bassirou Diomaye c'est diamétralement opposé réew mi day jub xocc dañuy redresser réew mi parce que dañu fa bàyyi ay délinquants fiscaux nekk fi di gën a suuxal réew mi te Sénégal loo xamul Sénégal c'est un pays pauvre très endetté cercle PPT boobu ñu wax na ba tey ñooñu fa ba tey jii ma lay wax yow ñooñu fa. mais xaaral ma foofu léegi lu tax ba war ñoo endetté te ñu am ay hommes d'affaires yoo xam ne ñu ngi fi war a fay des impôts fayuñ ko lu tax ba duñu endetté. waaw mooy problème bi c'est le problème. mais pourquoi tey sam c'est le problème. ñu bëgg ñoo rey buñ gouvernement bi waxee li mu war def rek ñenn ñu yuux waa ñu toog waa gouvernement bi bokkut ak ñi nga xam dañuy cédé seen i tentation yooyu de. billahi. Bassirou Diomaye Diakhar dafay génn gaa lañ fay impôt ñu ne non famille buñ ko defee famille day tas nangam sax na tas. man maa ko billahi. na tas ils sont zen. dama ne ils sont zen. ils sont sereins. ils sont zen ils sont sereins. dañuy dox ñu dara si
ñii doxuñu dara si pression ils sont zen ces gens-là te xoolal ils sont aussi sereins te doxuñu dara si pression bu yeboon nañu noppal seen bopp bu nekkee pression rek lañu yaakaar ñii doxuñu si loolu noonu nañu noppal seen bopp dem fay ci impôt Sénégal dem ci kanam man daal loolu la amul lu may contribuer en attendant ba bàyyi sama gars yi ñu tamit ñoom it ñu ñëw. merci beaucoup Baydi léegi nday ñëw